Dar 24 Enco moy sen agence de communication bi jamu sen soxla ay ndaw nek ci diwan bu ndar geetcha ñoko taxawal ngir di len gungé feussal liggéey yi ngén di def ba paré di jappalé sen bërebu liggéeyu kay bu ñëpp rañé ko Dar 24 Enco yamul fofu dé ndax day liggéey ak bép bërebu taskatu xabar ak fu mu mënti nek ci réew mi rawati na ci gox yi di Saint-Louis Matam ak Louga su fekkenté ni da ngén bëgg ay publi reportage ay spot publicitaire wala sax ay film ngir seeni entreprise Dar 24 Enco ubil na len ay buntam e mbokk lo bëgg si wal sa ay produit wala service xamna sa xew xew bi nga bëgg kula ko organiser ba ñepp jor si yow nak sa gan ñi nga bëgg dalal kay ma tegg la ci yoon wal wa Dar 24 Enco ci 77 379 43 94 ak Dar 24 Enco seen jaqare jeexna.